kon sàcc la Jean Déma Fall mii sàcc la. walla Yacine yenn yi nag moom ku ma ko waxoon moom wax dëgg fa yàlla mënu wax ba ma fàtte ba maanaam ba ma gëm ko daal 70 000 képp am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen yee walla Yacine merci beaucoup. léegi laa daa bu ko mën a waxee rek mu jox ñu information que ne kët Jean Déma Fall kët daa mel ne da retiré 70 000 ñu juum envoyé ko ci laa ciikar yi ba Facebook gis ñu koy bind fépp ma gis le chroniqueur Jean Déma Fall Addus mooy kiy toog publicien rek te jekk ci ko silwiise ku jub lool ma gis ñu ne dañ koo déféré pour vol et placé sous mandat de dépôt ma ne ana lu Adama def ñu ne ma il a reçu 70 000 francs par erreur de l'expéditeur maanaam nit daal moo juum yónnee ko xaalis ci Wave gone gi di Jean Déma Fall daal koy gaaw récupérer daal di organiser son injoignabilité maanaam nag kappaj ab téléphone am fay ni ma gën a yéem mooy dañ ne audience am yóbbu nañ ko ba le 2 juin j'ai pas compris du tout j'ai rien compris maanaam Adama Fall mii di joxe leçon de morale ci télé bii te yëpp Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak nguur gu bees gi rek di leen yàq xeme ketema lu ne mu wax leen ko foo ko fekk muy joxe leçon de morale am na que sàcc yi am nañu séduise ay Jean Déma Fall kon déjà dem moom xanaa xelam nekku ci dimbalee moom tabaski gii nu jub maanaam moom bokkut ci ñi nga xam suñu borom def na ci ñoom loo xam ne tawfeex goo xam ne dinañ wër peut-être di dimbali ay nit ñii ñu jëndal leen ay kilo soble ndax damaa xam ne même Jean Déma Fall bu fekkoon nit la ko yónnee ba pare daal di injoignable moom maanaam nit yónnee la ko ba pare injoignable wala yàlla tere mu faatu maanaam nga jot ci xaalis boo xam ne kenn jiim laa woonal par erreur la nga gis na xaalis bu ñëw ci yow la mënoo vérifier nen nit la ko jox sax Jean Déma Fall war ngaa ciikar yi ba ca jumaa ja def ko sarax nañu xam dëgg question maanaam bu yàlla dogaloon nga dox yow Jean Déma Fall ba dox ba for enveloppe bu 70 000 ak dayoo bi nga am Sénégal ñii nga toll dem ba for enveloppe bu 70 000 bu amul numéro amul tur mënoo xam ki ko moom jàpp naa ne war ngaa mën a dox ba ca jumaa ja def ko sarax baa nga dox ba ca ñéew di doole nga def ko sarax séddal leen ko te yàlla rek tax man lii mooy li ma njortu ne yenn nit ci réew mi ñëpp noonu lañu waroon mel mais ñenn ñeeg dayo bi ñu jox seen bopp importance bi ñu jox seen bopp bu yàlla dogaloon ñu dox ba yam ci enveloppe dinañ def luñ mën ak luñ mënut pour gis borom buñ ko gisut ñu def ko sarax Jean Déma yow daal yaay nga ne bu nit juumee ba dugal 70 000 sa téléphone da ngay gaaw retiré ko yaa ñàkk jom billahi wallahi wa rabbal kaaba xaalis bu mel noonu bu yombee noonu man bu ma ko nam mais lekk man borom di yàlla dama suñ borom faat xaalis bu jekk rek dugg sa téléphone nga gaaw xam ne par erreur la nga récupéré ko fas yéene ko lekk am conscience sa xel dal nga tëdd nelaw wa rabbal kaaba bi ma ko nam man bu ma ko nam mooy dugal man ci sama alali bopp wala sama biir bii yàlla na ma suñ borom faat gaaw wala mu alak ma ndax man gëm naa ne conscience 70 000 ñu jub tabaski
xamoo sax ndax ki juum ba yónnee la ko bëy la naroon tabaskee xaalis yu bëy la yónnee pour tabaski ko moomu njaboot suturlu Adama yaay nga ne da ngay jaay spider man xaw ma flash di jaay ne da ngaa melax noonu nga da nga koy récupérer yow daal pour lekk ko mu fas yéene rek Adama am na ñoo xam nag du neex a gëm ay Adama Fall mu rus loo Macky mi ngeen topp nag di ko défendre day gën na leenu demin ma ngay lekk bu suuf ma ngay naan ba mandi Amadou doom ja dégg naa yokku na 20 kilos ñi ngi noos ñi ngi ci donkaasi gi sàcc nañ alalu réew mi bàyyi luñ leen fi sax lu ngeen am dem ñee nga Canada ñee nga Maroc ñee nga France ñee nga États-Unis ngeen ñàkk jom yoroo leen seeni nelaw doyut ngeen toog ci télévision yi rek di leen défendre di bàkkaaru ci ñoom te dara ba dara boole jeex nag Sall ak njabootam defut ñu leen liñ sàcc ci lépp ci compte lañ ko duggul ci poos ñi ciy pantere lañ ko tëjoon ñii génn nañ ko def ko ci ay compte Cayman compte Suisse yée nga Gabon yée nga feneen nag ci compte gisu leen ci leen te pourtant ba léegi nii taxul ngeen yeewu taxul ngeen nekk nit wallaay Achim waa APR dama am ci ñoom ñu ñeewantal xam nga tax dañoo sonn ci Macky Sall militants yi ñii dellu nañ ci njaayum dàll ya ñii ngi jaayi siddéem ñii commencé nañ ubbi place parce que jàppoon nan ne maanaam ñoom jàppoon nan rek li ñu doon am ci Macky Sall maanaam dafa xoon yomb nag moo tax mu ngi yenn saa dañu leen doon jàpp sax jomb na leen ay 10 000 leen daan may ki 20 000 pass kenn toog ba yàgg nga tabaski jot nga ne ko waa Samba Mbayaan sama ministre nangam ak nangam mu yónnee la 50 000 ñii nga tasanteeg ñoom ci bordel jeeg soirée yi ñu may la 25 000 loolu sax jàppoon nañ ne lu leen jomb la maanaam alal lu jur bëri la woon ci ñoom ba taluñu woon a liggéey talu leen woon a def dara talu leen woon a ñàkk talu leen woon a am jom fii ne nag rattrapé na leen ba fii ne nii vous êtes devenu quoi ay ñoo xam ne ay nit yoo xam tant que leeluñu leen du ngeen lekk tant que seexaluñu leen du ngeen lekk tant que joxuñu leen du ngeen am ba ngeen yegg sax ci jaay seen ngor ndax alal ndax milliards ngeen koy dégg it ni mooy ñi ko ñi Sénégal di ko dégg daa metti bu yàlla defu ci yow jom joo ko liggéeyee num ñëwee ci yow rek waaw mën na laa yàqal sa ngor te Adama loolu la day te Adama guddee nga Adama pour man boo doxoon ba for enveloppe bu 1 million danga ci jom ba jël 1 franc te jéemoo ci li nga ci war a jéem lépp ba mën a tëdd ak sa conscience yaa bon